gasanteeti kenn ci ay soxnaam yi mu tàggool bu yàggul ñu déglu dellu si waat. Ce qui s'est passé mooy démb dama toog fii di werd xaw ma di julli mu bàyyil ma gis appel en absence am ak benn audio bi ma koy rappeler nag fekk muy mu nekk ci live man xaw ma ci dara mu wax ak man ndekete boobu mi ngi passeel affaire bi ci live bi bon xam naa boobu da doon safal affaire bi rek garaawul sama boyal parce que des fois mu safal affaire yi dégg naa ko yàggul mu ne présenté naa ko sama ñeenti jabar fii France man ma tudd ni maa la wax mais loolu c'est normal ñun ñi nga xam dañuy def journalisme buñ doon wax ku nekk ki la wax kon àdduna tukki voilà comme moom des fois dama ko daan dégg mu naan lu ci topp ñu laaj ma lu tax may takk Ngoné Diagne benn góor warul fo man nag maa ci raw man waaw bu kenn warul fo man maa ci raw man Cheikh Yérim Seck man moom amatuma droit def erreur moo tax ni ko yàlla tërale rek bu ma la bëggee dama lay takk seeg yow ci farsatel ak sunna Muhammad Ngoné Diagne génnuñu 3 ans génn comme ni ñi Sénégal yi ñu woowee génn déedéet xamante nañ nag ñetti at ci ginnaaw mais man awma temps sax di génn nag jigéen ay 3 ans d'abord moom déjà nekk fii mi ngi entre France ak Guinée équatoriale ak yeneen réew di tukki ay tukkee man aussi ma nekk samay mbir xamante nañ ñetti at ci ginnaaw ñi ngi sëy weer yi ci ginnaaw comme ni mu ko waxee daf ma géem Maam Jaara Buso wax na ko nee na Cheikh Yérim Seck géemuma ko réseaux sociaux dama ko géem Maam Jaara Buso góor nag buñ la géemee Maam Jaara Buso da ngay takk parce que loolu la góor di wër bi mu ko takkee ba ci biir am ay yu xew loolu day am nit ki yéene rek nga mën yàlla mooy dogal waaw reproché wu ko dara waaw yàlla moo dogaloon ni bii date bii la ñuy sëy date bii la ñuy tàqali ko reconnaître naa aussi droit am nekk ci xolam mu génne ko parce que nag xol du oom bañ koy bës góor ak jigéen mën nañu seq wala ñu dund loo xam ne nii séparation bi day metti loolu góor bu ne góor bu am xam-xam tuuti liir borom xam-xam yi bind ci mbëggeel da ngay xam ni yenn yi mën naa am donc grave quoi leen li ci def nag mooy il faut dama gis ñu ciy dugal di ci dugal politique ak di ci dugal ay fayantoo dañu bàyyi vie privée jàmbur yi ñuy dugal politique leen daal xam naa ko amul benn jigéen bu mën a taxaw ni Cheikh Yérim Seck ci télé laay waxee mos na ma dóor mos na ma saaga mos na ma xiifal mos na ma bàyyi ma fanaan ci mbedd mi mos na ma rafleel aw ma nag lu bari mais yàlla def na li ma am akus néew maa ngi koy bokk ak ñi ma yaat maa ngi koy mi ngi noonu ku bëgg werd la te bëgg kurus lool ndax ba muy def communication bi sax jël na kurusam teg ci wetam wane ni mbir ya ba muy xew ci werd la ko fekk mais nag Assane li Sénégalais yu bari di jàngat mooy daal Yérim lu tax mënta recadrer biir këram. man problème boobu laa am ndax am nañu Yérim gën a yeewu fuuf ci gisin mais seen kër réglé nañ ko ba du am problème. bu ñuy takk ak bu ñuy fase ñoom seen diggante la ak kañ koy defal mais Yérim daal chaque jour mbiru njabootam day ñëw ci place publique bi te Sénégal yi duñ ko génne mais moom moo koy génne wala kim seqal. waaw jërëjëf Souhaïbou Yérim ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax di rafetlu taxawaayam ci penc mi ndax wax dëgg yàlla lii ko dal nii ak sant yàlla la ndax Yérim dégguñu ñu tudd ko ci dorog dégguñu ñu tudd ko ci yàmba dégguñu tudd ko ci xaalis dégg ñuy tudd ko ci dara jigéen rek lañ koy tudd te jigéen nag wax dëgg yàllaa ko sargal waaw dégg la ci jigéen nag lu gàcca waaw moom problème moom jigéen rek la waaye nag wax dëgg yàlla dafa bëgg jigéen te jigéen dañ ko war a bëgg sargal jigéen kon bu fekkee problème am ni nga ko waxee nga ni jigéen la ku ko wax ku ko wax yow déet boobu man maa la ko wax waxul lool waxul lool waxul lool ku bële lay indiwaat day fay waxul lool man maa la wax lool lu tax problème am yi laa di génn mooy waxuma li nga waxuma ko yaa ko wax de waxu ko dama ni kurus laa wax dama ni ku bëgg werd la ak kurus waaw ndax waaye liñ koy dégg mbiri jigéen rek lañ koy dégg waaw mais bëgg na kurus waaw mbiri jigéen rek lañ koy dégg astagfirullah waaw mbiri jigéen de ayut de waaw ñu ngi ko si ndokkeel bu baax a baax jigéen moom bëgg ko moo gën bëgg leneen wax dëgg yàlla waaw comme que bëgg na jigéen daal te it du si mooy sant yàlla la comme si gis ba bëgg la da lay takk bu nappee wàcc la bu noppee waaw mais da lay takk moom moo ko wax. li nga wax ni garaaw na de. non moom moo ko wax moo ne man ku ma la gis du ma la. mais est-ce que doo Oustaz Souleymane Diaw Talasus bu la gisee bëgg da lay takk. su paree bàyyi la. non Ahmed Khalifa Niass wax na ko. waaw nee na boo demee fenn boo fa gisee koo bëgg. lislaam may na la nga takk jëfandikoo booy dem nga wàcc ko. waaw nga dem sa yoon. kon Yérim noonu muy def baax na moo gën muy def loo xamante ni yoon da koy tere
wala l'islam da koy tere xam yoon a tax bu gisee ku mu bëgg nee da koy takk du caaxaan. d'accord mais ba léegi ñëw goo ci sama laaj bi ma la laaj. loolu lépp jeex na di non mais ñëw goo ci li ma laaj. nga laaj moom ñëw ma ci tontu la ba mu jeex tàkk nga naan jeex na tàkk joxe hélas. dama lay indi ni la lu tax ay mbiram di génn te suy génn Assane du ko génne man du ma ko génne journaliste du ko génne mais moom ci moom lay jaaree génn wala ki mu. waaw si lim bëgg la ko yàlla di nattu yàlla da koy nattu si loolu rek xam nga am na ñoo xam ne lu nekk na yàlla ay nattu moom yàlla da ko natt si mbirum jigéen jigéen loolu la rek problème moom ay jigéen kese la loolu sant yàlla la moo gënoon problème doon leneen waaw bu fexee góorgóorlu na ba problème génn si mbirum jigéen yàlla mën na ko teg yeneen problème si mbirum leneen kon na yem si mbirum jigéen bi te nangu dogal bi. non mais mi ngi ci politique nangu natt bi mi ngi ci politique bi. waaw waaye yooyu kiiwu si na concentré wu fii rek fi ko yàlla natt waaw. d'accord Ndiogou. waaw mbir yi de boo seetloo yàgg na sax ci toile bi te dañ doon bàyyi mu sedd parce que dañoo